asalaamaaleykum mbokki Sénégal ci sama Kees Tekki 384 maa ngi ci wax affaire mbiru université de Dakar Cheikh Anta Diop mooy lu doy waar gouvernement bi tëj na ko ministre Moussa Baldé bu mu jaaree assemblée nationale laaj nañ ko lu tax mu tëj ko mu ne léegi dana war a jublu ci enseignement à distance daanaka toog sa kër ak réseaux sociaux yeeg ak wifi beeg yooyu comme ça ngeen jàng nee na loolu gisoon nañ ko ci Covid bi amoon na. kon nag loolu nañu bëgg a léegi installé foofu université Cheikh Anta Diop léegi nag ñu ngi basé wu nee nañu lakk yu fa amoon chapiteau bu ñu lakk dafa laaj xaalis ñu ne 1 milliard et cetera gouvernement bi ne amul 1 milliard loolu moo tax nee na day tëj université Cheikh Anta Diop kenn àndu ci parce que situation yu gënoon a métti mus na fi am Sénégal mais kenn mësul tëj université Cheikh Anta Diop enseignants yi waa SAES ñoom ñu jàngale foofu nee nañu lii c'est pas normal ñu ngi waaj a dem ay manifester yooyu yëpp yu wane ne kon gouvernement bi en réalité nañu def ndànk mun na am leneen moo nekk ci ginnaaw mun na am leneen moo ci laxasu en tout cas ñun gisoon nañu lu fi xewoon lycée Lamine Gueye lycée Lamine Gueye temps yooyu amoon nañu jóg taxaw ne dañoo bëgg a jël lycée Lamine Gueye déplacé ko jëlee ko fu mu nekk foofu su boobaa nag suuf soosu nag dafa am valeur naar yeeg ñu bari ay investisseurs étrangers ne dañ ko bëgg ragal naa ne loolu tamit mën na am tamit fii ci Cheikh Anta Diop parce que fan résidence la nekk mètre carré bi foofu c'est 2 millions kon nag nañ def extrêmement attention ñu mobiliser wu jàppale waa SAES yi jàpp naa ne sax syndicat yëpp dañ ci war a dugg CNTS daf ci war a dugg CSA UDEN ñu arrêté gouvernement bi ubbi université Cheikh Anta Diop parce que tey ñu amoon bac 2021 ak ñu am bac 2022 ak ñu mujjee am bac mi 2023 ñoom ñëpp même point na même situation ñoom ñëpp ñoo tolloo tey daanaka jàng amu fa te su continuer ni 2024 tamit noonu lay mel loolu moo tax il faut absolument que Benno Bokk Yaakaar jóge fi waa APR jóge fi man ne su ma nekkee président wax naa leen ko université Dakar université Cheikh Anta Diop dañ koy dëgëral du ñu seetaan ñu di ko yàq du ñu seetaan di leen fa jël suuf si di ko pàccoo comme lu ñu bëgg a def feneen ci Sénégal loolu mooy wax ji maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.